bu loolu jàllee kon njariñi koor dafa bari ay njariñ lool ci wàllu madda te mooy matériel ak wàllu ruux ku ne sa jëmmi bopp koor am na ci njariñ sa ruux it noonu ba ci jëkk ci wàllug li muy njariñ ci ruux mooy koor ak jaamu yàlla goo xam ni jullit bu ko def yàlla fay la ci koor mbir la moo xam ni mënees na ci amee ngërëmul yàlla koor jaamu yàlla goo xam ni jëf ko dana dugal nit aljanna koor ñaareelu njariñ yi lañ ci mën a wax mooy koor dafay far ay bàkkaari at ndax am na xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni koor ba weeru kooraat day far li nekk ci diggante bi ci ay bàkkaar koor dafay dëggal ak ragal yàlla ndax suñu borom bi muy digle koor dañu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kon ragal yàlla gi ñu soxla ci nit ki te ragal yàlla mooy lan mooy topp ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi koor daf di ciy dimbali nit ki ngir mu mën a topp ndigal yàlla ak mën a bàyyi yi ko suñu borom doon tere koor ba tey nit dana ci entraîné woo ci mën a muñ dana ci jànge ak mën a muñ loolu ba tey ndax bi nga xiifee te sañoo lekk mar te sañoo naan léegi ñàkk googu nga ko ñàkk sañ ba noppi muñ ko ba waxtu wa jot nga doon ko def kon day mel ni dafay entraîné nit ki ci mu mën a muñ koor ba tey dafay jàngal jullit bi al amaana te mooy di bàyyee xel yàlla léegi bi nga wéetee xiif nga mar nga kenn gisu la ku dul yàlla te lekkoo nanoo loolu kon day mel ni yëg-yëgu ni yàlla mi ngi may gis fu ma woon nekk ab jullit mi ngi koy jànge ci koor day jàngale waate loolu kon day mel ni ndax bi mu xamee ni kenn gisu ku dul yàlla ba noppi teewul mu bañ a lekk bañ a naan rek loolu kon am jàngale ci nu ñuy yëge yàlla ci jamono bu ne koor ba tey dafay dëgëral nammeelug nit ki ak di daas ak dogoom day tax nit ki amuk dogo koor dafay sellal am xel day tax nit ki bu fekkee ni am xelam daa xawoon a fàtt lu ci ëpp ñaare buy woor day yëg ubbi ko xel loolu lépp ci njëriñu koor la bokk koor day jàngal nit ki nu ñuy organiser ay mbir ndax forcé gi mu lay forcé ci mu am heure bu fixe boo xam ci ngay sañ a lekk loolu rek boo ci jógee war ngaa mën a jàngate ci koor ni àdduna lépp dañ ko war a fixé dañ ko war a programmer nga xam ni lu ci ne ak heure am lekk doo capti lekk fu mu la neexee waaye day am heure yooyu lekk ak heure yooyu nelaw ak heure yooyu jàng ak heure yooyu waxtaan heure yooyu jaxasoo ak nit ñi heure yooyu gëstu xam-xam yooyu yëpp nii lu ci ne nit ki dafa war a fexe ba organiser ko teg ko ci aw yoon léegi ndax suñu borom lépp mu daf ko organiser lépp daf ko programmer léegi jullit bi dana jànge programme ci weeru koor ba tey dana yëgloo jullit bi bennoo gi jullit yi bennoo ngir jullit bi nekk fii ci Afrique jullit ba nekk ci Europe ba nekk ci Asie ba nekk ci Australie ba mu nekk Amérique jullit yépp bu weer wi teroo ñuy woorandoo ñu xam ni fu ab jullit nekk ñi ngi ci biir weeru koor loolu kon danañ ci yéege bennoog jullit yi bu ko fee ñu gën a góorgóorlu ci benn la seen bopp ci biir loolu xam ne yàlla ak benn lu bëgg ci ñoom ci góorgóorlu seen kem kàttan koor ba tey dafay jeqi yëg-yëgu yërmande ak mbokk ci diggante doomu aadama yi waaw ndax bu dee fee ci Tuubaa dañ koy dund bu baax dañuy dund bu baax léegi kenn ku ne xool sa mbokk moo war a jox suukar su koor keeseet ku mu ko war a jox keeseet ku mu ko war a jox daanaka dañ koy jox jolaate di ko jox jolaate ba kër sa kilifa boo dem mën ngaa fekk ñu dajal defal lu baree bari ci suukari koor waaye moom itam noonu la koy séddalewaat ba am na ci ñoo xam ne sax dañuy jëndaat suukar di ko dolli ci suukar yi ñu leen joxoon ngir joxe ko mu mel ni kon day jeqi yërmande ak ku mbokkoo ci biir jullit yi da ciy feeñ loolu naka noonu lu ne dafa aaje ab noflaay lu ne dañuy soxla ci moom noppalu suñu borom daf ko bindaale doomu aadama mu bokk ci li koy joxaat énergie pour mu mën a gën a jàllaat léegi ak bàq comme mooy jël ñam wi di ko téye di ko partage di ko nangam léegi loolu jamono bu mu ni tekk noppalu tuuti dara bañatee sonn day am solo ci moom ba tax na koor day mel ni
ab noflaay la ci baax gi waaye nag noonu la mën a indile nit ki wér-gi-yaram it nag ndax lu ëpp ci ak wéradi la woykat ba wax rek fa inna daa akthara ma taraahu yakunu min altaami aw alsharaabi woykat bi dafa wax ne jàngoro lu ëpp foo ko gis rek ci ak lekk la bàyyi ko mbaam bàyyi ko ci ak naan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni soomu tasixo woor leen kon da ngeen wér da ngeen am wér mu mel ni woor mooy jihaad ji gën a mage ci ku bëgg a jihaad ak bakkanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yéen mbooleem xale yu góor yi ku ci mën a denc na denc ku ko ci mënul dénk naa ko koor ndax koor googu ab jumtukaay lay doon ab fegu ko ak ab pakk lay doon bu koy fegal yu bare fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa'un ramadan nag bari nañ nga ne lool la ci jëkk mooy sangub weer yi tabaraani yi nettali na ci jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni sayyidu shuhuri shahru ramadan sangub weer yi mooy weeru koor wa sayyidul ayaami yawmul jumaa sangub bis yi it mooy bisu àjjuma naka noonu it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ñi buñ xamoon li nekk ci weeru koor de kon danañu mébét weeru koor mat at kon dañu bëgg sax mu mat at ci benn riwaay ba tey ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni weeru koor a ngi di weeru barke dikkal na leen yàlla dana leen ci ñëwal dana ci wàcce yërmandeem di ci sippi ay ñaawteef di ci wuyu seenu ñaan yàlla day xool jëkkante gi ngeen di jëkkante ci def lu baax muy puukare woonteeg malaaka yi ci yéen kon nag fexe leen ba won yàlla ci seen bopp lu baax daan leen ka texee di dëgg day mooy ki nga xam ni xañ nañu ko yërmande yàlla ci weeru koor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa yéeg ci kaw mimbar bi war a xutba daal di jekki-jekki ni amiin toogaat tuuti ni waat amiin toogaat tuuti ni waat amiin bu mu ñetti yoon bañ ko laajee lu tax mu wax ñetti amiin yooyu mu ne bi ma yéegee ci kaw mimbar bi la ma jibril ñëwal ni ma képp koo xam ni dugg na weeru koor ba génn jéggaluwul yàlla ba mu jéggal ko ba tax muy dee di tàbbi sawar de yàlla na ko yàlla sori yërmandeem nee na ko amin muy weeru koor occasion la boo xam ni bu ci nit jéggaloo ñu jéggal ko kon nit ki nam def ba weeru koor ñëw ba jàll jéggaluwu ci ba tax muy dee di tàbbi sawara kooku ñàkk tawfeex da ko mënta weesu moo tax Jibril ñaan ni ki def loolu de yàlla na ko yàlla sori yërmandeem nee na ko amin ñaareelu occasion bi mu wax ni mu ni ma képp koo xam tuddees na la fi moom julliwut ci yow ba tax muy dee di tàbbi sawar de yal na ko yàlla sori yërmande ma ne ko amin ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow moo dañoo bàyyi koo xam ni te bépp jullit boo xam ni tudd nañu yonent bi ci sa wet nga julli ci moom ni sallallahu alayhi wa sallam loolee dana nekk wiqaaya dana nekk ak fekk goo xam ne suñu borom dana la ci fegal sawara kon ñàkk tawfeex weesuwul saa bu ñu tuddee yonent bi nga ni cell ba tax ngay dee di tàbbi sawara Jibril noonu la ñaan ñetteel bi mu ni daf maa wax ni ma képp koo xam ni fekk nga sa ñaari wayjur ci kaw suuf mbaa nga fekk fi kenn ci ñoom ak yërmande ak ngërëmul wayjur ni mu yombe amoo dëboo seen ngërëm ba tax ngay dee di tàbbi sawara yal na la yàlla sori yërmande ne man ko amin kon ñetti occasion ko muy fekk sa ñaari wayjur mbaa kenn ci ñoom ci kaw suuf nga fexe ba def ngërëmam boo ko defee da nga mucc ci sawara weeru koor boo ko fekkee jéggalu ci yàlla dana la jégal léegi loolu ñaareelu occasion te boobaa da nga mucc ci sawara ñetteel bi mooy saa bu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sawet na nga julli ci moom loolu dana nekk luy dox diggante nit ki ak safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni julli juróom diggante julli juróom ak ajjuma ba ajjuma ak weeru koor ba weeru koor day dañuy far bépp bàkkaar bu dox ci diggante bi bu fekkee nit ki moytandiku na bàkkaar yu mag yee mag a mag ba moyta yu mag yee mag a mag yi na daan yépp julli ba julli gi day far gi nekk li nekk diggante mu julli gee far la nekk diggante mu julli gee ca des far la nekk te far la nekk dox diggante mu julli gee ca des weeru koor it noonu ajjuma ba ajjuma yi noonu kon yooyu saa bu nit ki moytoo bàkkaar yu mag yee mag rek yooyu dañuy far bàkkaar yu ndaw yi ci moom beneen bi hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ngeen li weeru koor ni képp koo xam taxaw na weeru koor ngir ngëm ak sàkkub yool de
yàlla dana ko jéggal la jiitu woon ci ay bakkaaram am na benn xadis boo xam ne yonent bi jeex ne kullu amal bi aadama lahu mu ni jëfe doomu aadama nit ki doomu aadama lu mu jëf rek yàlla dana ko fay te danañ ko fulal benn yiw bu mu def danañ ko ci fay lu mat fukk mën nañ koo fay sax ba juróom-ñaar téeméeri yiw ba ci yeneen ful yoo xam ne sax tuddaade wuñ ko waaye nee na yàlla ne déedéet koor de bokku ci koor moom man mii maa ko moom doomu aadama moomu ko maa koy fay ndax bàyyi na bànneexam bàyyi aw ñamam ngir man kon koor jëfam yépp moo ko moom waaye koor man mi maa ko moom kon koor suñu borom moo ko mooma del boppam mu wax ni aji woor ji dana am ñaari mbégte fa muy doge ak fa mu dajeeg borom ndax buy dog dana am mbégte waaye bu dajeeg borom mi dana am mbégte yonente bi wax ni xetuk gimiñu aji woor de moo gën a neex xet fa yàlla moo gën a neex fa yàlla xetuk laj ko lañ ñuy wax misk nit ki woor ba ginnaaw digg bëccëg jëm timis nga xam ne gimiñam day soppiku mu ni xet googu de moo dàqal yàlla xetuk misk jël nañ ci Salmaan radiyallahu anhu moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf na masa xutba ci mujjug bés bi mujj ci weeru baraxlu ni nu yéen nit ñi am na weer wu màgg woo xam ni jege na leen muy weer wu barkeel muy weer woo xam ni ak guddee nga ca goo xam ni moo gën junni weer la woo xam ni yàlla def na ku ko woor ak wooram farata la taxaw guddi ya di ak coobarew weer la woo xam ni ku ci def benn jikko bu baax benn jëf bu baax wenn yiw ku ko ci def danga mel ni ku jëf farata ci lu dul weeru koor benn farata ci biir weeru koor nag ku ko def danga mel ni ku joxe juróom-ñaar fukki farata ci lu dul weeru koor weer la woo xam ne njëlbeen gi yërmande la digg bi njëggalu yàlla mujj gi it ak gore la ci safara mu wax ni képp ku ci màndal aji woor sun borom dana ko màndal ci sama déeg naan goo xam ni du marati ba bu muy tàbbi aljanna muy fekk ko wooroon nga fexe ba màndal ko ci bis bi nga fexe ba màndal ko bu dogee nga jox ko lu naan sun borom dana la màndal ca déegu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aïcha radiyallahu anha wax na ni yonente bi daan def bu fukki fan yi mujj ci weeru koor duggsee mu dundal guddi yi yee ak njabootam takkaat ak laxasaayam mais sax ab ñégg lañ ko firee waaye mi ngi ci jublu day beru jigéen ñi dootu jaxasoote ak ñoom ci diir fukki fan yu mujj yooyu ci weeru koor yi gën a taral ak jàmmale Imam Ahmad wax na ci ab riwaayam ni yonente bi daana farlu ci fukki fan yi mujj ci weeru koor noo xam nu mu dul farloo ci yenn yudul moom ma ni noonu it la ko Sëriñ Tuubaa daan dundale radiyallahu anhu bu weeru koor masaan dugg si maanaam dafay ubbiku ànd ak mbégte lool mel ni kuy teeru gan gi mu gën a fonk ci gan yi te it noonu la ko jàppe mooy ngeen ji gan ci moom ndax am na xasida gu mu taalif tàmbale ko ci xayra dafi ata mas na maa dégg Sëriñ Abdul Ahad muy wax ni weeru koor wi sëriñ bi woor te ca njëlbeen nga mu def xasida yaa xayra dayfin ata gàttandoo ko ba muy jeex mu def xasida yaasal bushaaraati gunge ko wax na ni weer woowee woor na ko ba mu jeex fépp ñam duggul ci gémmiñam léegi yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi muy yaatal ganu googu muy weeru koor yow ngeen ji gan gi dikk ànd ak mbégte ànd ak ay xéewal maa ngi lay wax ahlan wa sahlan maa ngi lay wax ni la tarxiban maa ngi lay yaatal goo xam ni amut ab lim ba mu demee ba ca mujj ga mu ne ko yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwar yow mii di borom mbégte yi yow mii di borom aaya yi yow mii di borom saar yi lishhad bi kaw ni yaa abdal muhsin suwari maa ngi lay seereloo nekk gu ma nekk di jaamu yàlla mii rafetal bind yi xanaa loolu li la sëñ Bay Jaxate wax ni kooray njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla gëm yonen ba seenu ca pay daal ni façon nañoo di sellal faw a kay rafetal ba xëy matal dese koo baa ki gileem ak ñay waaye nag koor dëgg nag tekkiwul rek ñàkk lekk ak ñàkk naan sëriñ bi wax na ni fa sawmu an yasuma kullu udwi woor mooy sa cër yépp na woor xan kulli ma yufdi fatan li sawi ci lépp lu yóbbu nit ki ci njomti rek
da nga koy moytu muy wax muy jëf muy dox muy lépp loo xamante ni day yóbbu nit ki ci lu dul noona mu téye ca boppam loolu mu bokk na ci koor waaye tekkiwut rek ñàkk lekk naan loolu tax mu ni id rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha mu ni koor nit mën naa woor ànd ak mbooloo te kooram googu du ci amee lu dul ab xiif waxit ni bu doog jotee it waxuñ nag nga dem lekk lu ëpp naan lu ëpp ba doo tal dara lu nelaw wa baaduhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta saxari mu am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba bay dog mbaa ñuy xëddee dañuy lekk mel ni nag wuy lekk xataa yasira batnuhu saqila ba day mujj biir bi dis gan fii fasaara xalbuhu mashgula an dikri rabbi day mujj xolam sax dootu xalaatati yàlla day soxla wala leneen lu dut yàlla waaye dañu sa siyaam ànd ak muy woote koor wa huwa laa yahwi fatilan fi qiyaam waaye nee na kooku lu toll ni fatil di du ko làq ci kooram kooku bis penc ci ngir lekk ba rek naan man ba sa xel nekk ci leneen lu tudd yàlla mu doos dégganteeg tudd yàlla loolu nee na du yëfi jullit bu xam ak jullit te sellal ko koor am na ay xew-xew yu am solo yu ci xew ba ci ëpp solo mooy ci la wàcc guddi ci genn guddi ci guddi weeru koor ci la alquran wàcc inna anzalnaahu fii laylatin mubaraka la suñu borom wax ci alquran inna anzalnaahu fii laylatil xadri kon alquran mooy événement bi gën a rëy ci bu xew ci biir weer wi naka noonu xare badar bi nga xam ne ci la suñu borom xaajale diggante dëgg ak caaxaan ci biir bisu ajjuma la xewoon di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi bi gàddaay gi atum ñaareel mi ci gàddaay gi ci biir weeru koor ca fukki fan ya ak juróom-ñaar ci la xare badar boobu xewoon fatxu Makka ba tey ci biir weeru koor la xew ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisu aljumaa ñaar fukki fan wala ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor ci la jóge ci la doon fatxu Makka ci atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi fatxu googu nag bi mu ko fatxoo nag ci la desiiti xërëm ya desoon ci kaaba ga ca la jeexe nag ci lañ màbbee xërëm yépp nag yi ma waroon kaaba gi kon événement la bu rëy boo xam ne ci biir weeru koor la xewe woon moom fatxu Makka maalakatul xaadisiya ab xew-xew la boo xam ne moom itam jamono Umar ibn Xattaab la woon léegi mu doon xew-xew bu am solo boo xam ne ci la ñu ubbee xaadisiya googu ak maalakatul Buwayb yépp ci biir weeru koor la xewoon naka noonu ci biir weeru koor ci la islaam tasaaroo ca Yaman ci biir weeru koor ci la Xaalid ibnul Walid mabbu néeg ba nga xam ni ca lañ daan jaamoo xërëm bu ñuy wax al-Uzza ca an-Naxla ci biir weeru koor la ko Xaalid ibnul Walid mabbu ci biir weeru koor ci la délégation Saqiif ñëwee ci yonent bi jóge Taayif ci atum juróom-ñeenteel mi kon loolu lenn la ci xew-xew yi xewoon ci biir weeru koor kon loolu mooy li nu waajaloon ngir participer ko ci njëlbéenu weer wi fàttaliwaat nit ñi wa zakkir ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne wa zakkir fa inna dikra tanfaul muminina da ngay fàttali ndax fàttali dana jariñ jullit yi kon fàttali ko lañ jubloon di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp di ñaan yàlla mu nangul nu suñuy jëf te fulal nu ko làqal nu ko fa yàq yëgul di ñaan yàlla mu nangul nu lépp te fekkee loo na ko ay ati at ànd ak wér guñ ko mën di defe ànd ak sellal ànd ak yéeneente lu rafet jullit yi mu dëppali seeni xol benn la leen ba seen teraanga ja ñu njëkkoon a mën a di ci seen loxo wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh